أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما. هذه القصيدة العجمية قالها محمد عبد الكريم سامبا جارا مباي وهي يمدح شيخ المكي. شيخ dem na Congo ba ñëw dem seeti Gànnaar nañ leen ko sargali teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Congo ba ñëw dem seeti Gànnaar nañ leen ko sargali teer na wàcc Gànnaar. ku xam ta xamee tam xelle gi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine wan leen yoonu yàlla bu baax buur yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. deful waxul dafa dëkk ak jaamu am li mu am buur yàlla taas nu ci moom taasaale Gànnaar. man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa ne woon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. waay gaayi kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh kaawteef la ca jile ay jarfal na Gànnaar. waay gaayi kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh kaawteef la ca jile ay jarfal na Gànnaar. Mam Samba Jaara neena ji waay xam yàlla moo baax moo fi gën jile waay moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. ba man samay wax subaak ngoon waay lu dal milem réew ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. kon naar yey nanu njéeméer booba nag la ma wax ndaar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. wala fe ni deeta waay Kajoor a gën yile réew Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. amul fa ñooro borom Tuuba amul feneen ñu faf ni weddam moom naar ki xeeb nit ku ñuul dem raasi Gànnaar. gisul ku mel naka moom mu seex la xoom wereer tana wa layla walaf beey sangu Gànnaar. kii moo yilif nit ku ñuul ak nit ku weex bi lee tang amul fa ñooro walaay amul fa Gànnaar. borom Tuuba amul fa ñooro wallaahi amul fa Gànnaar. nu gaaw tu tëb nag akuk rëy boole kook xamadeek wolof akuk ndof gu mat bañ faale Gànnaar. ñoom nag ñu xëy raw sunub reen daj ko gaaw te wolof mooy dof kii bët du ko gis bu doon fa Gànnaar. ba ñoom dëggal nañu jiitu kii ba daa ko siyaare ngir ga barkem ba day baawaan fa Gànnaar. te man ku may laaj ku mel ne moom moox la ma xam te loola moo fii lu sax tey sax fa Gànnaar. bu leen ma jaaxal ku mel ni moom bu leen ma ko laaj ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Cheikh Samba Jaar Mbay neena bu leen ma jaaxal ku mel ne borom Tuuba bu leen ma ko laaj ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. amul ci réew yi juróom ñaar nit ku mel naka moom diggante luy tukkulóor ak naari Gànnaar. ab soose ab lébu ab taasonqe kenn du fi moom waxuma la ca wàllas réewi Gànnaar. bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel naka moom ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel ne borom Tuuba ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar.
ku xam ne yàlla di buur te gëm ne Ahmadu moo yeneen bi yéen nitu fii ak yeenu gànnaar na xam ni moom ki nu moom nuy jaam yi moo ko sutal ci ay moroomam yi fii ak yaa fa gànnaar ak yaa nu xam ni ci dëg-dëg ak a gis la nu am ci ñoom ca wàlla tali kat siiw na gànnaar borom Tuuba bu doon garab cib guddaay dig ron bu doon ci reyaay di xay bu doon ci weraay di giir fa gànnaar bu doon guy ding di jaan bu doon daqaar di gu rëy goo xam ne pencam ma bay rep penc gànnaar